góor ñi bésu jigéen ñi te lii nga xamante ne loolu la ñu liggéey fii mu nekk suñu ginnaaw ñun kenn ku nekk si ñun teg si bëtam loolu rek dafa doy mu am témoignage kon nag liggéey yu rafet yi nekk sama wet ñoo nekk ci zone 5 quartier Léona Valda ak Gendar 1 ak Ngeesu Sesoko ñu di fa def liggéey bu rafet macha allah di bëgg nag incha allah le 23 janvier président Abdou Karim Mbengue nii toog ñu dégg ne mooy maire de la commune de Rufisque Ouest loolu nag pour mu am il faut que kenn ku nekk si ñun bi ñu déggee ne président Abdou Karim Mbengue moom mooy maire mooy candidat maire commune Rufisque Ouest bu bay sa waat ci Tëngéej ak parti socialiste ñu bëgg kenn ku nekk si ñun jóg ci ay mbokkam ci ay xaritam ci ay doomam ci ay am di jàmmam ak ay soppeem xamal leen ne Tëngéej nag mu ngi door a am gan gi kan la président Abdou Karim Mbengue la bi nga xamante ne jàpp nañu ne bés bu ñu jëlee mairie Ouest bii teg ci loxoom bu ëllëgee képp ku romb Tëngéej di nga kontaan képp ku romb Tëngéej sa xol dina sedd. man yaakaar ku ma xam-xam ne du ma fréquenté nit ci yaakaar ça fait plus de 20 ans maa ngi ci terrain politique bi politique am na fu ma nekkoon nag yàlla dafa def dama rejoindre benn coalition ñu def ma fa tête de liste ma waroon nekk candidat fii ci mairie bii te ma gëm ne su ma nekkoon candidat tey dinaa yegg ci mairie bi ndax man jigéen ñëpp porté woon nañ ma tey fas yéene moom ba jàll mais coalition boobu ba ma koy dugg pour mu leer président Abdou Karim Mbengue moo taxoon ma dugg fa parce que moom moo nekkoon ak Am Samb ak Arona Sarr le lendemain laa jot information ñu ne ma dafa quitté coalition bi te defe naa ne koo xam ne yéen a bokk loolu di def ngeen bokk ay bébé su fa jógee lan nga fay defal amatuma fa place Karim Mbengue li muy def man loolu laay def mi ngi ci jigéen ñi mi ngi ci jeune yi sama frère Abdou Fall Ndiaye mi ngi leen toog macha allah ñu waajoo nekk góor am yar am tekki dama ko naw c'est quelqu'un de très discret li muy def kenn gisu ko muy fes fàng réseaux sociaux yi sa doo ko gis Abdou Fall Ndiaye mi ngi ne pat di liggéey dañoo partagé woon benn groupe bu tudd J'aime Jokalante mais à chaque fois Abdou Fall doo ko gis moom muy tudd turam fu mu signé SG bay sa waar man Abdou Fall moo ma miinal bay sa waar macha allah ñu liggéey bu rafet ñu daje fépp mais milieu boobu soo ko gisee yow ngay yëngatu jigéen léegi fan nga war a dem est-ce que man noobu ñu tey ma rejoindre la coalition de Abdou Karim Mbengue dama leen di laaj yéen waa Jokalante est-ce que man noobu ñu ma rejoindre Abdou Karim Mbengue sur sa coalition su fekkee noobu ñu la ngeen wax man foofu laa war a dem. maa ngi leen di féliciter maa ngi leen di encourager ngeen liggéey ci liggéey bu rafet bi nga xamante ne moom ngeen liggéey xam ngeen ne mouvement Bay Sa War ba ñu ko créé en 2018 ba léegi dañoo di yëngu ci ay activité waaye activité bi nga xam ne moo ci gën a rëy moom mooy l'entrepreneuriat rawatina l'entrepreneuriat féminin. waaw tàccu leen loolu waaye jigéen ñi. naka la ñuy def ba jigéen ñi autonome naka la ñuy def ba jigéen ñi moom seen bopp parce que xool nañu dañ ne la peccum biir bu neexee day jaay jàpp su mbagg ya. waaw waaye bu ñu demee ba kër yi jiit ko foofu ta jigéen ñi tax ma ne jigéen moom man góor ak yéen wala xam nañ ne dépense bi bëgg waaye jigéen ñi leen taxaw. ñu ngi gërëm bu baax Linguère Bay Sa War si Tëngéej bu ñu nee Linguère Bay Sa War si Tëngéej ñu ngi leen di gërëm bu ñu tuddee Soxna Rokhaya Sène tudd nañu Linguère Bay Sa War si Tëngéej bi yëpp ñu nekk Jokkul ñu nekk Rufisque Ouest ñu nekk Rufisque Nord ak ñu nekk Rufisque Est. Ibrahima Mbaye wax na ko Rokhaya Sène si boppam wax na ko Abdou Fall wax na ko depuis ñetti at ñu ngi liggéey defe naa weddi gis bokk si amul discours yu rëy defe naa li ñu attablé nii di ko wane si siège bi nga xamante ne moom la ñu inauguré tey dafa wane ne si ñetti at yi liggéey nañ liggéey bu am solo si ñetti at yi fexe nañu ba am ñeent fukki groupement ak juróom benn loolu day wane ne ñoom caaxaan ñu dañu liggéey donc Linguère yi Bay Sa War ñun de Bay Sa War bu Linguère yi amul woon defe naa Bay Sa War kenn du ko tudd kon nag yéen itam ñu ngi leen di gërëm bu baax Linguère yi Bay Sa War sa kaw sa kanam
inauguration bi dañ ko def rek pour sargal jigéen ñi loolu mooy leen si jublu sargal Linguère ndax seen liggéey bu rafet bi ñu def mais liggéey bi li ñuy exposé nii pour man commencement la du liggéey commencement la pendant 3 ans def nañu ay formation liggéey nañu commencé nañu am ay financement wane nañu li nga xamante ne ñu koy pour waaye li ci kanam man pour man moo ëpp solo li ci kanam mooy multiplier capacité de production yi li ci kanam mooy multiplier formation yi li ci kanam mooy multiplier nit ñi nga xamante ne ñu adhéré fii ci Rufisque Ouest fii ci Diokoul ba buñ fi ñëwaatee déwén incha allah bu ñuy def yu demee nii dañ naan waaw amaat nañ 500 wala 1000 adhésions yu bees defaat nañ 500 ay formation yu bees et surtout amaat nañ financement yoo xamante ne gën naa takku pour jàppale jigéen ñi parce que comme ni ñu ko waxee jigéen ñi ñoo yore kër yi jigéen ñi ñoo yore dëkk donc loolu lañ si jublu donc ñu seen programme bi nga xamante ne non seulement programme municipal la mais programme Bay Sa War la avant même ñuy nekk ay maire wala leneen mooy dañuy continuer tëralin bi parce que ñun yëpp si vision nañ ko teg yëpp si tëralin yëpp si planification loolu nga xam ne planifié nañ ko incha allahu rabbi dinañ ko continuer pour que formation yi gën a takku pour que yëf yi gën a naat li ci des mooy ñun ni ñu gisee politique lii la ñu gisee politique politique nit ñi léegi dañu soppi signification politique du wax sa bopp politique du fal leen ma politique du man maa gën a baax jiw politique mooy action de développement politique mooy nga nekk sa gox di jariñ sa gox politique mooy nga bokk ak say mbokk si gox yi pour fexe xalaat loo xamante ne day jëmale gox yi xalaat loolu mooy politique mais politique boobu ñun lañ tàmbalee dem ak sama xarit yi ak sama mbokk yi te gis nañ si résultat bu soobee yàlla dinañ ko continuer amul nag kenn ku ñu mën a xooxatal si loolu amul kenn koo xamante ne defe naa bu ñu taxawee fii ak li ma àndal nga dëkk nañu Diokoul kenn duñu ko empêché bu fekkee taxaw nañu dëkk nañu Coxo dëkk nañu Ndënku dëkk nañu Cité Filao ak feneen ak feneen kenn mënuñu ko dinañu taxaw dem dinañu dugg si dëkk bi ak ñi ma àndal waxtaan naa Cheikh Leyti Yaxar Abdou dinañu monter benn équipe de choc boo xamante ne këroo kër koñoo koñ dinañ dugg seen mbokk wax ak ñoom ne leen ñun li ñu bëgg ñu ñëw falu pour jëriñoo si dañuy ñëw falu pour développer dëkk bi ndax nag dëkk bi war nañ ko développer. est-ce que jaadu na ñuy tudd dëkk yëpp si Sénégal est-ce que jaadu na ñuy tudd ay hôpitaux de 3e génération est-ce que jaadu na ñuy tudd ay lycée est-ce que jaadu na ñuy defar ay tali est-ce que jaadu na ñuy jox ay financement jigéen ñi est-ce que jaadu na ñuy ay xale ay xëy ñuy jéggi Tëngéej ñu jéggi Rufisque Ouest ñu koy gis ci télévision bi est-ce que loolu jaadu na ñun loolu mooy suñu politique dañu xeex loolu pour que li nga xamante ne ay milliards yi investir si dëkk bi ñu indi ko fii Tëngéej indi ko fii Rufisque Ouest pour que dans 5 ans incha allah rabbi ñu inauguré hôpitaux ay postes de santé dinañu embauché ay xale jigéen ñi dinañ ko ay financement loolu mooy suñu mbëbët te dinañ si xas campagne bi doolagul dama bëgg ñu dañu inauguré suñu siège dama bëgg ñu préparer pré-campagne ni ñu koy préparer mooy ñu comme ni ma ko waxee sànq ñu monter suñu ay structure si gox-goxaan yi si koñ yi préparer dugg si kër yi expliquer lan mooy suñu programme parce que ñu am programme expliquer équipe bi parce que man li ma gëm mooy équipe nit rek mënul fal boppam équipe mooy falu te man équipe bi ma am dama gëm ne équipe bi mën a falu la dinañ ko def bu soobee yàlla donc dama bëgg nit ñi commencé échauffé wu jël ay vitamines parce que bu campagne bi dooree dara dootul yomb amul nelaw